beaucoup comme ni ma ko waxoon léegi rek à l'entame de mes propos dañ koy daal di démarrer ak Ali Khoudia Ndiaye mu nekk un socio-anthropologue moom itam mu daal di ñëw indi ab jàngatam ginnaaw ba mu demee ci hémicycle ba. Merci beaucoup comme ni ma ko waxoon léegi rek à l'entame de mes propos dañ koy daal di démarrer ak Ali Khoudia Ndiaye mu nekk un socio-anthropologue moom itam mu daal di ñëw indi ab jàngatam ginnaaw ba mu demee ci hémicycle ba. Bismillah. Voilà, merci beaucoup di kontaan d'abord ci li xew démb parce que démb j'étais à l'Assemblée nationale. bi ñu jëlee pause 14h. ci laa fa jógee soog a dem liggéey. dama demandé woon permission pour dem suivre travaux yi parce que dafa am coow lu bari loo xam ne. boo teewul fekkee li ñuy wax doo xam enjeu yi. or bu ñuy wax loi wala lépp lu mën a doon tant que nit ki xamul enjeu yi lan la. buy def analyse wala buy wax wala muy koo xam ne day xaar rek ñu wax ko mu dégg comprendre. il peut passer à côté. moo tax démb on était fiers d'être là-bas ci biir amoon na ambiance ci kaw tribune yi fa la gars yi ne woon victimes yi ña nga fa woon. parents victimes yi ña nga fa woon. ñëpp nga fa woon. ñuy dund en direct li député yi doon wax. mais ku mel ne man nga xam ne socio-anthropologue laa su ma demee ci milieu yu mel noonu li may njëkk a xool. mooy le ressenti lan la nit ñi di yëg. effectivement seen yaram te démb foog naa ña fa nekkoon ñëpp. bi gars yi exposé affaire yi ni mu doon demee. ñu bari seen xol tooy na. xam naa loolu dinañ ci waat après. donc de manière globale nekkoon nañ fa démb assemblée ça s'est bien passé déglu nañ ñëpp. xam nañ enjeu yi lan la léegi nag peut-être que li des mooy. à l'application. ñu jéem a def de telle sorte que bu kenn mer. parce que loi bi dafa am nu ñu ko war a déggee boo déggee ñu ne interprétation dañuy interpréter le domaine de la loi fan la commencé ak fan la yem. il fallait le champ d'application il fallait que ñu circonscrire ko. parce que dégg nga coow lu bari nit ñi naan dañuy viser les forces de défense et de sécurité. ñi naan dañu bëgg a protéger ay nervis ñi naan lii ñi naan lii et cetera man je pense que démb. texte bi nañ leen ko joxee leer na naññ. maanaam am na loo xam ne am na fi ci jamono yi nga xam ne Macky Sall moo fi nekk loi boo xam ne kenn bëggu ko woon amul sénégalais bu ko bëggoon mu forcer voter lu ko assemblée moom ak sa majorité ñu bari d'accorduñ ci woon ñi ci waroon a d'accorduñ ci ñi mu concerné parce que ñoom amuñ ci woon benn responsabilité ñoom bi ñu koy wote ñi ngi woon kaso. léegi nag ñoom bi nguur gi changé il fallait que ñoom aussi lépp lu ñu si war a def ñu jàngaat ko bu baax xam ñoom loi bi naka lañ ko déggee ak naka la ñuy def ba képp ki nga xam ne da nga war a répondre devant la justice nga répondre. da nga war a am indemnisation ñu indemniser la da nga war a am assistance sociale ñu assister la loolu moo doon démb esprit loi bi. loolu la woon. yow en tant que socio-anthropologue nee nga yaa ngi woon ci li nga xam ne moo di ci public bi fa mu nekkoon noo lan nga jàngat d'abord comme ni nga ko waxee le ressenti bi nga xamante ne yow jàng nga ko si ñi nga jege woon. non démb moom wax dëgg yàlla boo déggee ku mel ne yaay Ami Dia muy wax démb sax am na ñu doon jooy ci biir salle bi te loolu ñun wax nañ ko fii foog naa waxaat ko fi nguuru Macky Sall dañ lay jàpp rek. nga génnoon di jënd cere pour reer di jënd caaki rek soo pour reer wala nga génn di liggéey ñu ramasse la yóbbu gis nga buñ la chargé ba pare sa 20 ans mat na wala sa 10 ans mat na atteinte à la sûreté de l'État association de malfaiteurs coalition avec une entreprise terroriste dañ lay chargé ba yow buñ la tegee ne da nga naan est-ce que kii ñuy wax ak kii ma jàkkaarloog moom la wala du moom temps wu Macky Sall loolu moo fi amoon c'est-à-dire que lépp lu ñu la mën a jàpp dañ koy criminaliser te loi bu ñu criminaliser minimum di nga tëdd 10 ans di xaar sax ñu teel la woo pour dégluwu la donc démb dañu toog dégg yaay Ami Dia muy expliquer du yaay Ami Dia rek député Cheikh Faye def na ko Samba Dang boo ko déggee xam nga boo déggee la député Amadou Ba boo déggee la député Bakary Diédhiou ñu doon expliquer xale yi ñu jàppoon Bignona nga xam ne ñi ñu dóor bal ñu daanu ci rond-point principal bu commune bu Bignona deret ji ni mu nekkee woon foofu day dem ba ñuulu goudron bi dootoo ko gisaat te il avait des preuves à l'appui parce que xam nga léegi lu xew rek mën nga jël sa téléphone photo garder nga dégg yaay Ami Dia ni muy nettali ni ñu ko dugalee biir kaso moom ak ay yeneen jigéen dem sax ba ñàkk a respecté dignité jigéen
dignité jigéen dem nañ ba sax le régime de Macky Sall doonu ko woon respecté mu lay expliquer xale yi nga xam ne ñii dañ leen a dóor bal seen rein yàqu ñii ñu dóor leen bal seen vessie yàqu mënatuñoo saw bu ñuy dox sond la ñuy yéeg sond la ñuy àndal pour mën a saw ñii nga xam ne kenn ki moom man dama ci am xam-xam carrément parce que suñuy service ñun action sociale ñun bokk nañ ci ñuy def enquête yi pour ñu war a indemniser wala kenn ki ba léegi bal mi ngi ci bopp bi fu mu nekk moom citoyen la fii mënuma tudd turam mais mu ngi fii Dakar mi ngi fii Dakar bal bi mi ngi ci bopp bi ba léegi parce que moom dañ ko xool fii Dakar ñu ne leen kii bal mi ngi ci bopp bi ba léegi mais pour opération bi ñu def ko fii sera très compliqué nañ leen ko évacuer d'urgence au Maroc. ban moment lañ ko laaloon lañ ko dóoroon bal. non boobu da ci événement yu mujj yi la 2021 xaw ma 2023. événement yu mujj yi. alors ñu jël ko yóbbu ko Maroc. bi ñu def ñu gis ne bal bi mi ngi ci bopp bi mais marocains yi dañ ne mënuñu def opération bi. pourquoi. soit ñu def opération bi mu réussir mais même bu réussirul. même bu réussiree. loxo yi dootul baax tànk yi dootul baax. bopp bi dootul baax. walla mu échoué mu dee ci saase. ñu jëlaat ko indiwaat ko Dakar ba fi may wax ak yow nii bal baa ngi ci bopp bi. et il vieillit avec cette balle dans la tête. ak yéen mën naa laa limal ay yeneen ils sont 108 personnes yoo xam ne identifié nañ leen comme ñoo xam ne dañuy traîner de lourdes pathologies ñenn ñi ils sont devenus impuissants parce que dañ leen doon torturer. simple garde à vue ñu lay enquête di la torturer pour nga wax. face à ça li xew. yow mi nga xam ne sa xam-xam màcc na di déglu xam nit ki jooy beeg ak li muy sentir ginnaaw gi nga xam ne démb loi bi Amadou Ba dugal day tax encore une fois ñu xam li xewoon te ñoom ñoo ko dund ndax yaakaar nga ne bu ñu jëlee décision bi ñoom dina tax li leen metti woon wala lenn li xaw a wàññeeku ci ñoom. waa xam nga l'état moom ak fu mun a toll day réparer ay tort day réparer ay injustice moyens yi état am pour réparer un tort wala une injustice mooy soit ñu defal la une assistance sociale soit ñu defal la une indemnisation dans le cas d'un état comme Sénégal ni mu newee noonu au-delà de ces torts là nga xam ne daj nga ko da ngay bénéficier de ce qu'on appelle un accompagnement psychosocial c'est-à-dire foog nga am un spécialiste bu lay suivre alors démb am na ay xale yu bare yoo xam ne foofu laa leen gisee man donc la ñuy jooy ak affaire yooyu yëpp donc man maa ñëwoon doon leen expliquer di leen defal tuuti leen expliquer pour au moins suñu war a su état boobu jooy bi lu koy expliquer waaw non parce que ñoom ñoo doon ressentir yooyu y avait des victimes ci biir salle bi dafa am ay victimes yoo xam ne ñi ngi woon ci biir salle bi nga gis ay député ñuy lim ay tur am na député boo xam ne dafa jóg lim na presque 25 xale ne jeexagul Thomas Faye c'est-à-dire que émotion bi dafa nekkoon ci nit ki ngay raconter loo xam ne moom moo ko doon dund nit ki dem ba mënatut a téye cette charge émotionnelle là mu sëgg di jooy soit ñun la woon ñoo fa nekkoon di defal soit gendarme yi ñooy ñëw wax ak yow et cetera vraiment defal la nga noppi parce que plénière ba aussi su amee bruit dañuy obligé génnee la donc li ngay wax état bi noonu lay réparer ay tort mais xaalis xam nga mënut a jënd bakkan xaalis mënut a jënd bakkan yenn métit yi xol yi sax xaalis mënu ko jënd donc démb ressentir ña fa nekkoon di ressentir métit yooyu lépp li nga xam ne état bi waraloon na ko woon ak yoon moo ñu won leen ne leen fàttewuñ leen te loi bi incha allah dinañ ko voté te buñ ko voté képp ki nga xam ne tu étais responsable de ça di nga ko layoo devant les cours et tribunaux loolu mooy la première consolation le fait que impunité bañ a am ci affaire bi ndax bu leen fàtte en 2012 amoon na fi mais régime Macky Sall bi mu ñëwee toog dafa indemniser. à hauteur de 10 millions. à hauteur de 10 millions. selon Amadou Ba. te pourtant day ñun ñëpp ñu ngi fi woon mais on n'avait rien trouvé à redire on pensait que c'était normal. mais pourquoi tey ñii ñëw nii bañ ñu indemniser nii parce que jàpp nañu ñi ay délinquants lañ ay casseurs lañ mais en 2011 am na ca benn takk der bu ñàkk bakkanam et que même combat bi ñu def ba Abdoulaye Wade jóge fii et c'est même sénégalais moom la ñu def pourquoi tey ñii nanguwoon ñu indemniser ñee 10 millions. nanguwuñu tey ñu indemniser ñii. waaw c'est que dans le champ d'application de la loi aussi xam nga ku xam Pastef ak ni mu juddoo. nga Pastef il est né dans la violence. Pastef ni mu juddoo. ci résistance dafa ànd ak violence. Pastef 2014 ba 2021 kenn déggu leen ci dara
au contraire dañ leen a faawoon fonk leen ndax débat d'idées yi ñu doon def. mais le Pastef véritable bi nga xam ne commencé na engager une sémantique belliqueuse. maanaam ay gatsa affaire yooyu. mi ngi commencé bi nga xam ne en 2021. un propre régime jóg na bëgg a teg benn complot sur la personne de Ousmane Sonko. xam nga damay wax toujours ne nit ki bala ngay xeex ak moom il faut nga xam ban type d'adversaire nga am. tant que xamoo sa adversaire bii kan la ak lan mooy ay méthode am tu peux pas mener un combat face à lui. loolu moo trompé woon Karim Wade ci Macky Sall il pensait que Macky toujours dina ko ormal dana dem justice équitable et cetera. Or le vœu de Macky Sall c'était de l'éliminer politiquement. On n'a rien retenu de la leçon. Khalifa Sall ñëw Khalifa Sall aussi n'a rien retenu ñun ñu fa nekkoon aussi ak moom on n'a rien retenu. On pensait que toujours Macky dina dawal gentleman agreement dina respecter ses droits et cetera. Fan la mujj sacrifier Khalifa Sall. Il a sacrifié Karim Wade, il a sacrifié Khalifa Sall. ñun liñ doon bañ sur la personne de Ousmane Sonko mooy que les mêmes causes produisent les mêmes effets. C'est pourquoi le PASTEF a refusé et a fait face. et bu gasa amul woon tey du ñu. kenn du tuddati Ousmane Sonko maanaam Macky du fi jógee. waaw Macky du fi jógee parce que Macky ne connaît que le langage de la force moom amul négocier amul dara c'est lié à sa personne. donc est-ce que tey yow di nga bokk si ñi di jàppee ni ñi doon def ay délinquants ndax da ngaa jàpp ne comme ay héros lañ. déedéet du ñu ay héros moo tax ñu ubbiwaat dossier bi enquête yi amaat importance parce que policiers ya doon entendre sur procès-verbal. procureur yoon jot procès-verbal yi ba léegi administration elle est écrite et lépp a ngi ci casier yi c'est-à-dire que il faut ñu xam ñan ñoo nekkoon FDF ñan ñoo nekkoon nervi ak ñan ñooy les commanditaires loolu mooy importance loi bi. laata ñu ñëw ci loi bi sànq da nga duggoon ci li nga xam te moo di kaaw victime yi am nga koo joxe exemple. cité nga un nombre nga ne c'est daanaka plus de 108 personnes yoo xam te ne recensé ngeen leen ndax am na ay cas yoo xam te ne mën nañ jàpp ne ñoom ñoo gën a pire cas bi nga expliqué sànq maanaam le gars bi nga xam ne ba léegi bal baa ngi si bopp. non xam nga pire moom ça dépend rek xam nga ki dee ak ki yor bopp ci bal ci bopp mënoo leen a comparer. mais ñoom ñi nga xam te ne ñu ngi vivre ak ay séquelles la. exactement am na ci déggu li ma la wax léegi am na ci ñoo xam ne dañ leen a torturer ba ñu yoom léegi ils sont devenus impuissants. am na ci ñoo xam ne seen rein moo yàqu am na ci ñoo xam ne seen vessie am na ku fa ñëw démb par secret wanewul boppam mais ñi doon wax ñëpp nee nañ mi ngi ci salle bi toog dafay indaale potam. pour mën a tour ndox. am na si koo xam ne mu ngi toogoon team député yi. oui am na ñeneen ñoo xam ne gisul leen. ñu nga fa woon toog. c'est-à-dire que il fallait que peuple bi ñëw il fallait que victimes yi ñëw toog et il fallait que journalistes yi ñëpp ñëw toog pour xam ambiance assemblée naka la meloon démb. mais malgré tout ça. victime yi di jooy. oui. ñi defoon loolu lu ëpp ñu bëri ne considéré wala ne jàmm dal la ñu bëggoon am. mais ces mêmes personnes tey bi ñu ñëwaatee ne dañuy interpréter loi bi hier damaa gis ne on dirait que dañoo jëm nit ki ba pare gën faa sotti alcool. est-ce que tey député yi faree ci kuje gi hier looloo waroon nekk seen position envers les sénégalais yi nga xam ne dañuy am jafe-jafe wala am ay gaañu. waaw xam nga député yi nekk dans l'opposition démb. rawatina boo nekkee yaay. rawatina bi nga nekkee yaay te am na fa sax. boo leen di déglu da ngay jàpp ne ñi amatuñu bànqaas bu ñu tëyee bànqaas bi ñu amoon mooy wax que ne loi bi day viser les forces de défense et de sécurité. loolu moo doon seen principal argument. démb bi ñu bindaatee loi bi ba proposer ko sous forme d'amendement def ci amendement yi interpréter c'est-à-dire refaire ressortir l'esprit de la loi. loi boo gis dafay am esprit. esprit loi bi lan la. ci lañ comprendre donc que cette loi là ne vise pas les forces de défense et de sécurité. et li ñuy viser pour entendre les forces de l'ordre qui étaient sur le terrain. mooy kan moo leen joxoon ordre yi. c'était des ordres écrits. est-ce qu'il y avait une réquisition. est-ce que fetal yi ñu amoon yi ñu leen joxoon parce que militaire buy génn bu war a dem sur le terrain xam nañ sa tur. xam nañ sa matricule xam nañ numéro fetal bi nga yore. xam nañ numéro balle bi ci nekk. ak le nombre de balles. ak le nombre ak lieu bi ñu la déplacé. ak le chef de zone le commandant de zone le commissaire. te boo ñibbitee da ngay. te boo ñibbisee tu fais un rapport ak lépp. 16 balles lañ ma joxoon fetal bi ma yoroon temps la lii laa tiré et cetera. yooyu yëpp ñu ngi en archive. dans ce cas pour identifier wala ñenn ñi jëf-jëf ci ñaaw yomb naa xam. yomb naa xam
nee naa la sànq ne l'administration elle est écrite lépp lu fa waaye defoon ma nga fa parce que les policiers aussi ils se protègent policier mën nga tirer ci nit à une condition la joxee ordre sa patron la par exemple le ministre de l'intérieur ne la tirer sur la foule mën nga ko def comme ni préfet bi waxoon gazer les tous. gazer les mais bu fekkee tirer sur la foule avec des balles réelles wala mu ne la tuer mën nga ko def mais tu lui demandes un ordre écrit. mais boo déggee Antoine Diome par rapport ak ci sorteem yi mu doon wax mooy li fi xew bu nekkoon yeneen réew dee dina gën a bëri te est-ce que tey par rapport ak li xew mënuñu ci viser Antoine Félix Diome mais aussi viser ci Macky Sall. mi nga xam ne mooy la responsable moo tax ma ne la cette loi vise la chaîne de commandement il n'est pas question que kiy joxe ordre dem tëdd fële di nelaw ki nga xam ne c'est un simple exécutant nga bëgg ko topp xam nga dama doon expliquer léegi ne la même s'il faut tirer sur la foule. le fonctionnaire qui a un matricule a le droit de demander à son supérieur un ordre écrit mu bind ko signé teg ko ci loxoom mu assermenté ko par un huissier jël ordre am def ci poosam su boobaa képp ku mu rey amu ci responsabilité moom c'est son supérieur qui engage toute la responsabilité. Attends kon si je comprends bien par exemple force de défense et de sécurité bi nga xamante ne yor na armam mais dañ koy jox li nga xam ci moo di ordre de tirer day bu exécuter ordre boobu par exemple mu tirer ma woon ma ñàkki sama bakkan boobaa ki ko ordonné mu tirer moom dañuy topp ko par rapport c'est lui qui engage toute la responsabilité après que le préposé fonctionnaire ait refusé d'exécuter un ordre qu'il juge illégal et illégitime. xam nga ñooñu c'est des personnes sous ordre lu ñuy wax ils sont sous commandement c'est comme dans l'armée tu n'as pas le droit de revendiquer quoi que ce soit. Tu exécutes les ordres. Les corps de police aussi c'est des corps paramilitaires. Alors boo ne ça c'est un ordre illégal mu ne la c'est pas un ordre illégal tu n'as pas le droit de discuter mes ordres tu peux lui demander en ce cas mu bind responsabilité am jox la moi ministre de l'intérieur teg donne ordre à la garnison telle ou aux policiers tel intitulé personae de faire feu et cetera tout ça bés boo ko yoree defal sa poche tey toute la responsabilité revient maintenant sur celui qui vous a donné un ordre illégal donc gis nga rien n'est gratuit dans la vie et dans l'administration tout est écrit tout est réglementé léegi le problème mooy Sénégal dañu bëgg a xam ñi doon yor pick-up yi di dugg ci permanence su APR le fameux numéro 9 qu'on voyait les gens yi ñu doon gis ñu sol ay cap sol ay képi beige marron di dem ak digg ñooñu ñan la xanaa ça vraiment c'est le minimum qu'on puisse savoir. ñi yor yat yi. ñi yor yat yi yooyu ñan la est-ce que policiers yi doon dem di ànd ak ñooñu ñan la parce que man je vois mal un policier qui sert au nom de la nation ngay accepter quelqu'un qui n'est pas policier quelqu'un qui n'est pas du corps di exercer le même travail que toi te yow xamoo ko dénoncer woo ko yooyu yëpp c'est des zones d'ombre que la loi va éclaircir. est-ce que c'est aussi pardon mënuñu poser question ci police parce que defoon nañ ci benn point de presse bëggoon tuumal les Sénégalais ne ñoom ñoo moom numéro 9 bi or que ñoom police ñoo ko moom. exactement. est-ce que tey police aussi ci mbir mi visé wuñu ci takk der yi mais am na ca ñenn ñoo xam ne dañ leen ci visé parce que takk der bi jàkkaarloo ab ndaw tiire ko kooku foog ñu visé ko. exactement. takk der yi jël benn xale. def ko bouclier foog ñu visé mais aussi police encore une fois police um Sénégal bu ñu demee ba muy wax lu dul dëgg aussi. loolu kay moom gàcce la woon ci ñun ñëpp parce que jour boobu gis ngeen police dafa génn def conférence de presse ce qui est rare man loolu mosuma ko gis Sénégal une police qui se justifie def ay schéma tout le lendemain France 24 moo leen weddi parce que ils ont oublié que ne léegi Sénégal ñëpp ay photographe lañ. ñëpp ay vidéoman lañ. loo def xale yi ñu ngi seen tribune di filmer et cetera. donc voilà le problème mooy xam nga ce qu'il faut éviter c'est de punir des innocents à la place des coupables te loolu xam nga lu ko mën a régler une enquête exhaustive ñu enquête ñëpp génnewaat kayit yëpp le policier qui est coupable ne peut pas dégager sa responsabilité parce qu'il n'a pas reçu d'ordre écrit et même dans la police am na ñoo xam ne dañu wane woon féete gu mat sëkk dem bay def ay excès de zèle di torturer ay nit di rey ay nit et cetera ñooñu aussi xam nañ leen on n'a pas dit que toute la police est exempte de reproches on ne dit pas non plus que tous les policiers sont coupables parce qu'on ne vise pas encore une fois les forces défensives mais on vise ceux qui sont coupables et de quelque bord qu'ils soient sànq yaa ngi wax ñi doon kaas ak yooyu
mais ñooñu am na ci ñoo xam ne bokkuñ Pastef bokkuñ fenn ay bandi lañ. ay bandi lañ yoo xam ne ils sont identifiés vidéo surveillance ak boo leen enquêté police ak da ngay xam ne kii c'est pas un militant. yaa ngi dégg mais ñooñu waxuñ ne ñooñu Pastef lañ bokk kenn du leen juger ah. Est-ce qu'ils avaient une motivation politique et qu'est-ce qui prouve que ñii ils avaient une motivation politique. am na ñoo xam ne ñëpp xam nañu ils ne sont pas politiciens ay nervis lañ ay bandits lañ ñooñu aussi ils ne peuvent pas rester impunis. C'est-à-dire que buñ ne outre une motivation politique ça veut pas dire que nit ku nekk da ngay def li ngay def par rek ñëw ne man politique moo taxoon ma di ko def. su boobaa enquête yi ça ne va servir à rien. da nga koy justifier. da nga koy justifier bu baax parce que les enquêtes sont là les archives sont là. mais en voyant tout ça li nga xam te moom nga expliquer par rapport ak loi bi ak xëy na yenn actes yi nga xam te ne def nañ ko te mu war ko leeral noo mën a jàppee xëy na. merci beaucoup mu nekkoon Ali Khoudia Ndiaye socio-anthropologue la di saytu lépp lu jëm ci wàllu dundinu askan bi ak yëg-yëg yi fee yi na mu demee comme ni ma ko expliqué woon relaté waat na li nga xamante ne nii moom mooy scène bi amoon fële ci hémicycle bi waaye aussi la loi dans son esprit waaye tam wax ni waruñoo pare pour fàtte li xewoon lu tax mu amoon ñi ko doon amal ak lan moo taxoon ñu ko doon amal ci wàllu contexte bi waaye tam ñëwaat na ci li gën a nekk cëslaayu ak importance su voter loi interprétative bi mooy maanaam daal parewuñu pour bàyyi ay victimes ñuy toog te duñu am jeexital wala boog mu am leeral ci la ñu dund waaye tam bàyyiwuñu parewuñu pour bàyyi ñi nga xamante ne ni ay responsable lañ ba pare aussi di topp ñi nga xamante ni c'est des innocents soo xoolee esprit wu loi bi loolu donc la naka la ñuy mën a fexee ba la lumière am ci li nga xamante ne mooy fee fi amoon de 2021 à 2025 ku def nañ la topp ku deful dara nañ la bàyyi naka la ñuy mën a fexe ba suul fen ñu baal ma ci kàddu gi waaye tam yëkkati dëgg waaw yëkkati dëgg muy dëgg yàlla li fi amoon nekk ay victimes fekke woon mbir mi dund ko comme ni ma ko yàgg di waxee rek ab guerre ka ci dem moo ko mën a nettali la nga dund ak la nga seetaan ak lañ la nettali bokkul ña nekkoon ay témoin dund li ni mel am na ci ku nga xamante ni mi ngi woon ci biir hémicycle bi potu sa morom lay gàddu portable saa bu bëggee tuur ndox ca lay tuur ndox am na ci ñu nga xamante ni fa la ñuy jógee ñàkk seen ngóora impuissant ba faw ak ñi nga xamante ne nii bal manqué seen bopp te ñu ngi leen di risqué ni que ba leen yóbboo fële ca Maroc ginnaaw bañ ko xoolee dañoo wax ni mën nañ koo opérer waaye chance su mu réussir bariwul bu ñu ko dindee la ca gën a tuuti ci chance mooy mën naa ñàkk ay tànkam ba dootul doxati mën naa ñàkk ay loxoom ba loxo yi dootul actif la ca gën a metti mooy dee mooy pourcentage ba ca gën a rëy te kooku ba tey mi ngi dund ak séquelles yooyu noonu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen léegi nag bu ñu demee ba gis benn parti ci Sénégal ñu nga xamante ni nii nag ñoom bëgg nañ ñu abroger loi bi de fond en comble ba kenn dootul waxati ci loolu lumière du am justice du am yaakaar naa ni nag dafay baax pour ñu poser la question à savoir est-ce que ñooñu bëgg nañu réew mi wala est-ce que ñooñu nekkuñu di fal aw fen ci kaw dëgg est-ce que ñooñu parewuñu pour di jéem a fexe permettre nit nekk ci dëkk te justice du mën a pare pour di ñëw ci sa kaw ndax sama góor gi na ma ko waxee woon nee na dëkk bu amul justice naka lañ faa dëkkee waaw dëkk bu amul justice naka lañ fiy dëkkee te justice bi dafa war a nekk pour way laago yi justice war fee nekk pour ñi am war fee nekk pour ñi amul war fee nekk pour ñu néew doole war fee nekk ak milliardaire ak responsabilité boo mun ci am couche sociale boo mun ci bokk justice bi dafay war a nekk pour ñun ñëpp ñooñu nag bu fekkee ni que ay victimes lañ ci benn fee bu fi amoon ñu bëgg a tey rek ni mbir mi dañ koy jël rek daal di suul mel ni que dara amu fi woon dara mosu fee jaar loolu moom moo nekkoon solos ñu daal di rek abroger loi bi wala ñu bañ koo abroger daal di ñëw def cette loi interprétative di war a mën a tax ñu mën a situer les responsabilités kenn ku ci nekk la cay saw laaj ñu jox la ko la nga ca defoon ak kala ko santoon ak lu ñu ci munti doon ñu mën ko jàngat ba tey mbokk